asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ya xarit ak am di jàmm yi seen mbokk seen xarit seen doom nday El Hadj Jawhar Deme ñu gën koo xamee ci El Hadj Deme incha allah tey moo dellusiwaat ak yéen fii ci leçon yi nga xamante ni mooy leçon graphique yi nga xamante ni ñu ngi koy jël te ñu nekk instant bi ci Photoshop. waaw tey nag sunu sujet tey incha allah bu soobee yàlla dinañ wax ci li nga xamante ni moom mooy couleur ginnaaw ba ñu waxee ci couleur ba pare dinañ xam tamit lan mooy signification RVB ak lan mooy signification wu CMJN incha allah tey loolu yëpp nañ ko wax en plus tamit nañ xam tamit nan la ñuy tànnee couleur suñuy utiliser sélecteur de couleur incha allah dinañ xam nan lañ ciy tànnee couleur en plus tamit dinañ xam tamit tey nan la ñuy tànnee couleur suñu utiliser panneau bi nga xamante ni moom mooy panneau couleur en plus tamit dinañ xam tamit nan la ñuy tànnee couleur si suñuy utiliser panneau bi nga xamante ni mooy nuancier. en plus tamit mën nañu tamit yokk ay yeneen couleurs yi nga xamante ni nekkul sax suñu machine ñu jëlee ko ci internet bi ñu ñëw ajouté ko ci biir Photoshop bu soobee yàlla tamit dinañ wax ci web color mooy couleurs yi nga xamante ni ñoom ñooy ànd ak internet bi wala ñoom ñooy ànd ak web bi ak tamit dinañ xam tamit couleur dañ koy xaaj ñaari xaaj yooyu yëpp bu soobee yàlla tey dinañ ko xam. incha allah kon ñu commencé kon ci sunu leçon tey bi incha allah ñu fas yéene commencé ok léegi soo xoolee suñu ubbee fii Photoshop dañuy gis ni dañoo am fii comme nuñ koy faral di amee chaque jour lu ñuy def rek mooy nañu ubbi benn photo ak bu munti doon comme par exemple mun na doon carte bi nga xamante ni leçon bi passé ci lañ doon wax te waaw ci lañ ubbi woon mooy bi passé programme bi nga xamante ni moom mooy Photoshop daa nekk programme boo xamante ni dañ koy utiliser pour design mooy lan mooy mën na nekk pour changer couleur wala yu mel noonu léegi bu fekkee tamit da nga àgg ci partie boo xam ne faaw nga utiliser couleur kon boog mënoo ñàkk bañ a utiliser couleur yooyu noonu mais nag su ma bëggee utiliser couleur lu may def mooy damay ñëw fii nga xamante ni fii mooy boîte d'outil bii nii am naa fi loo xamante ni partie boo xam moom lañu jagleel couleur moom moo nekk ni mooy noir et blanc bi ngay gis ni ci kaw noir bi nii su ma ko bës mooy premier plan mais bu fekkee bu nekk ci suuf mooy bu weex bi blanc bi moom mooy arrière plan léegi bu fekkee dama bëgg a tànn couleur moo xam ci kii mooy premier plan bi la wala mu ngi nekk arrière plan ak bu ci munti doon bu fekkee dama bëgg a tànn couleur ci moom rek lu may def mooy damay ñëw bës ci kaw place bi nga xamante ni foofu laa bëgg a tànne couleur par exemple premier plan bi laa bëgg a tànne couleur kon doy na rek ma ñëw bës kon ci kaw ki nga xamante ni moom mooy premier plan ginnaaw boo ma bësee ci kaw premier plan da ngay gis ni fenêtre bi nii moom la ñuy woowee sélecteur de couleur soo gisee comme nu mel ni dañoo am fii partie boo xamante ni couleur moo ci nekk lii ni tamit kii la ñuy wax ajalatul alban parce que suñ ci bëggee tànn couleur mun nañoo bës benn partie bi nga xam moom lañ bëgg ñu tànn fa couleur bi nga xamante moom lañ bëgg lii dañ koy jàppee comme genre pneu mooy lu rond lan moo tax ñu koy jàppee loolu ndaxte daa nekk loo xamante ni lu cercle la def cercle nag moom fi mu commencé daa rouge fu mu jeexee daa rouge lu ko waral mooy daa mel ni daa am cercle boo xamante ni moom lañ yor après ñu dagg ko ci digg ginnaaw bañ daggee cercle bi nag ñu tàllal ko looloo tax nga gis ni nag daa commencé rouge jeexee rouge dañuy xam lan mooy signification RVB fii nga gis ni partie bi nga gis ni ñu bind fi RVB moom lañ spécialisé pour nga tànn ci couleur boo xamante ni day dem ci internet ba wala couleur boo xamante ni day des ci sa machine R bi mu ngi signifié rouge V bi mooy vert B bi mooy bleu mooy kon ni ngay déggee si loolu ñoom ñett ñi ñoom ñooy couleur essentielle machine ci boppam nekkul Photoshop rek mooy couleur yi nga xamante ni essentielle la moo xam ci machine la moo xam ci Photoshop la moo xam ci beneen programme bu mu munti lool looloo tax moom ñoom lañ naan RVB ci biir RVB bi ci la ñu génnee yeneen couleur yi nga xamante ni yaakaar naa ni mooy couleur secondaire yaakaar naa noonu lañ koy waxee wóoruma nag ci la ñuy génne yeneen couleurs yoo xamante ni ci ngay mun a utiliser pour nga am couleur yoo xamante ni pour imprimante la couleur secondaire yooyu noonu ñoom ñoo nekk ni mooy cyan magenta jaune ak noir waaw kay léegi looy déggee ci loolu mooy kon boog couleur dañ koo xaaj ñaari partie boo xamante ni essentielle la ak partie boo xamante ni na secondaire la
léegi nag bu fekkee dama bëgg a tànn ci partie bi nga xam ne couleur bi nga xam ne dama ko bëgg a tànn mu nekk ci essentiel yi mooy mun naa utiliser numéro yi nga xamante ñoom ñoo nekk foofu ñoom ñoo nekk fii waaye nag pour ma noppal la nga xam ne numéro yi soo koy bind ak kii mun na la jaxase pour ma noppal la mun nga ñëw xool fii nii ci kii yi ni couleur bi nga xamante ni moom nga bëgg nga bës ci kawam nga gis ne mu àndil la fii façon couleur yëpp ma soo tànnee kii tey jii da ngay gis ne fii da la fiy defal couleur bu bleu mais couleur bu noir bi nekk fii moo lay wan ni couleur bi mooy bi nga xamante ni moo fi nekkoon avant mooy comme par exemple soo gisee sélecteur de couleur bi soo xoolee fii couleur noire moo fi nekk looloo tax fii mu defal la fi noir da ngay gis ni tey jii bu fekkee damaa bës ok da ngay gis ni fii nga xamante moo nekkoon noir mujj naa nekk bleu mais su ma duggaatee ci biir da ngay gis ni fi nga xamante ni sànq moo nekkoon noir moom tamit mujj naa nekk bleu parce que instant bi bañ duggaatee fekkaatuñ fa noir couleur bleu bi lañ fa fekk looloo tax moom mu jël ko utiliser da ngay gis ne tey jii su ma tànnee beneen couleur par exemple bu fekkee vert la da ngay gis ni lan da ngay gis ni couleur bi nga xamante ni moom moo activé wu boo xamante ni moom moo fi nekkoon mooy bleu léegi couleur bi nouveau bi mooy couleur bi nga xamante ni moom la ñu tànn léegi waaw kay léegi nag da ngaa gis ni instant yi nga xamante ni man maa ngi tànn couleur saa yu ma su ma tànnee couleur rek dañuy gis ni daa mel ni lan daa am ñaari avertissement yoo xamante ni dañoo ñëw fii nii di ma wax ni am na loo xamante ni jaarul yoon ci tànn bi nga xam ci couleur yi nga xamante ni tànn nga ko avertissement yi ñaari yi ngay gis ni ñaari avertissement yi ngay gis ni benn bi da lay wan ni instant bii nii bu fekkee ni couleur bii nii nga utiliser nga imprimanté ko soo ko imprimanté du la jox même couleur bi lan mooy la jox même couleur bi comme par exemple tey jii damaa tànn vert bii nii tey su ma ko doon imprimante mun na jël façon vert bii nii te man pourtant ba may tànn vert bii laa bëggoon mais xoola su ma bëggee rectifier couleur bii nii comme par exemple tey jii su ma bëggoon rectifier couleur mu tànn ma couleur bi nga xam moom mooy ànd ak imprimante su ma bësee ci kaw avertissement bi da ngay gis ne nag daf may yóbbu ci beneen couleur soo xoolee am na différence bu am diggante couleur bi nga xam fa laa nekkoon ak couleur bi waaw kii benn ñaareelu avertissement bi mooy lan bu fekkee ni tey jii yow mi kii bi couleur bi nga xam moom nga tànn utiliser woo ko pour imprimante pour internet la tey jii nee na la bu fekkee da nga koo tànn su duggee internet mun na changer couleur bi comme par exemple tey jii bu ma ko bëggee rectifier moom tey mun naa bës ci kaw bi mu jaral ma bës ci kaw da ngay gis lan moom day dem déplacé wu jox la beneen couleur bi nga xamante ni moom moo gën a jege couleur bi nga xamante ni moom nga bëggoon a tànn léegi nag lii mooy li nga xam moom moo jëm ci mbirum internet léegi bu fekkee ni da nga bëgg a noppal sa bopp yow li ngay liggéey pour internet la nga bëgg a noppal sa bopp tànn couleur yi nga xamante ni yu jaar yoon lay doon nga xam ne doo sonal kenn kon loolu yëpp mooy da ngay ñëw coché fii nga xam moom la bind couleur web uniquement léegi fii su ma ko bësee da ngay gis ne daf may andil couleur yi nga xamante ni ñoom ñooy ànd ak web rek yoonam nekkul ci imprimante looloo tax fii gisoo fi benn avertissement boo xamante ni andil na la tey jii bu fekkee ni vert boo xamante ni pour net la tey mën nga ñëw tànnee ko ni bu fekkee tamit zone boo xamante ni day dem ci côté internet moom tamit mën nga ñëw tànnee ko ni bu fekkee rouge la tamit kazalika mën nga ñëw tànn couleur bi nga xam moom nga soxla bu fekkee magenta la mën nga tànn couleur bi nga xamante moom moo la arrangé bu fekkee bleu la nga tànn couleur boo xamante ni moom nga bëgg par exemple tey jii bu fekkee dama tànn fii magenta bi ma bës ok da ngay gis ne fii nii nekkatul bleu léegi mujj naa nekk magenta lii mooy bu fekkee ni dama bëgg a tànn couleur yoo xamante ni pour internet la léegi bu fekkee dama bëgg a tànn couleur boo xamante ni pour imprimante la kon boobaa damay dindi coché bi nga xam ne moom moo nekkoon fii nga xam moom lañ def couleur web uniquement moom laay bës léegi nag ma ñëw tànn fii couleur boo xamante ni moom laa tànn saa yoo tànnee couleur mu andi la avertissement bi rek mun nga bës ci kaw avertissement mu jox la couleur bi nga xamante ni moom la gën a jege mais nag am na loo xamante ni moom moo gën a noppale tey jii bu fekkee dama soxla bleu de ciel mooy bleu boo xamante ni mooy cyan bu fekkee moom laa soxla mun naa bës fii ci kaw fii nga xamante ni moom mooy C bi mooy cyan bi ma bës sans su ko defee mu jox la couleur boo xamante ni couleur bleu la tey jii bu fekkee tamit soxlawuma bleu maa ngi soxla magenta bi kese kon mun naa bàyyi C bi mu nekk 0 ma ñëw utiliser magenta bàyyi ko moom mu nekk 100 su ko defee ma am couleur bi nga xam moom mooy magenta bu fekkee tamit soxlawuma magenta mun naa ko bàyyi moom mu nekk 0 bu fekkee zone rek laa soxla mun naa utiliser fii ma bàyyi ko mu nekk 100 su ko defee ma am zone bi nga xamante ni moom laa bëgg bu fekkee tamit soxlawuma zone noir kese laa soxla kon mun naa bàyyi zone bi nekk 0 ma ñëw fii ci noir bi bàyyi ko moom mu nekk 100 su ko defee mu jox la noir lii mooy yoon bi nga xamante ni moom la ñuy tànnee couleur boo xam ne dama bëgg mu dem ci internet bi léegi nag nit ki mun na ma wax ni pourquoi yow ñeenti couleurs yi da nga ma jox pour lan pour imprimante léegi man nii kon su ma soxlawee
beneen couleur boo xam ne bokkul ak ñeent yi nan laay def ba am ko ma ne la bu fekkee ni tey jii da ngaa soxla yeneen couleur comme par exemple tey jii nii ma soxla woon beneen couleur boo xamante ni pour couleur internet la bu fekkee ni dama soxla weex tàll bu fekkee dama soxla couleur bu weex kon mun naa bàyyi ñii ñëpp ñu nekk 0 mais bu fekkee dama soxla couleur boo xamante ni noir lay doon mais noir du nekk n'importe quel noir foncé kon boobaa lépp lu nekk fii dama koy bàyyi mu nekk lan mu nekk 100 parce que su ma bësee kii ma am fii 100 mu jox ma bleu bi nga boole kaak magenta mu jox la bleu foncé wala bleu marine nga boole kaak jaune nga bind ñoom ñett yëpp mu jox la noir mais nag su ma jëlee kii noir bi su ma ko bàyyi mu nekk 100 damay am lan noir foncé mooy ñuul kukk damay am ñuul kukk bu njëkk ba ñuul rek laa doon am mais léegi am naa lan li nga xamante ni nii moom mooy ñuul kukk kii benn la. léegi tamit bu fekkee ni tamit damaa bëgg a tànn couleur boo xamante ni day nekk bleu nekkul bleu du ciel bleu kese lay doon bu fekkee dama soxla couleur boo xamante ni bleu la kon boobaa damay ñëw cyan ak magenta ñoom ñaar laay bàyyi bu nekk si ñoom ñaar nekk 100 mooy kon soo xoolee cyan ak magenta ma am bleu waaw. léegi bu fekkee nag dama soxla comme par exemple bleu boo xamante ni bleu marine la kon boog mun naa ñëw fii ci zone bi ma yokk ci ma bàyyi ko mu nekk 50 noir bi tamit ma bàyyi ko moom tamit mu nekk 50 su ko defee ma am lan bleu marine. léegi bu fekkee ni dama soxla rouge xam nga rouge sànq moom ci kii la bokk ci essentiel yi la bokk léegi tamit su ma ko buggee comme da ngay gis ni couleur essentielle yi tey jii su ma si tànnee couleur da ngay gis ni tey su ma ko yóbboo ci imprimante bi dama am lu ma bëgg. léegi bu fekkee ni couleur essentielle bii nii dama cee bëgg rouge bu dee rouge laa bëgg nu may def mooy damay ñëw kii dama koy bàyyi moom mu nekk 0 ma bàyyi jaune mu nekk 100 ma bàyyi cyan mooy bleu du ciel ma bàyyi ko mu tamit mu nekk 0 su ko defee ma am rouge su ko defee ma am lan rouge. mais bu fekkee nag vert laa soxla damay jël kii nga xamante ni moom mooy magenta ma bàyyi ko mu nekk 0 ma jël cyan ak jaune kese bàyyi leen ñoom ñaar ñu nekk 100 su ko defee ma am vert. kon boog su ma soxlawee vert cyan 100 lay doon jaune nekk 100 su ma soxlawee bleu cyan mooy nekk 100 magenta nekk 100 mais bu fekkee ni dama soxla rouge cyan day nekk 0 magenta nekk 100 jaune nekk 100 noir nekk 0 kon boobaa noonu laay def kon ba am couleur yi nga xamante ni moom laa soxla. tey jii da ngay gis ni su ma bësee ok da ngay gis ni lan am naa fii couleur bu vert bi nga xamante ni pour imprimante la moom moo nekk fii dinaa ko mën a utiliser comme imprimante. léegi nag da ngay gis ni instant bii nii couleur yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii couleur yi nga xamante ni moom moo nekk fii bu fekkee ni dama bëgg a jël couleur bi nga xam moom mooy vert bi ma bàyyi ko mu nekk arrière plan couleur blanc bi nga xam mooy arrière plan ma bàyyi ko mu nekk premier plan kon boobaa mën naa bës X ci clavier bi su ma bësee X da ngay gis ni lan day changé bu dee yaa ngi koy seetlu su ma bësee X yaa ngi gis day changé mooy kon au lieu que kon léegi vert bi nekk première couleur mais day mujj nekk arrière plan mais kon blanc bi kon moom mooy première couleur. waaw léegi nag su ma bëggee delloo couleur yi comme nuñ meloon bu njëkk ba may soog a ubbi Photoshop kon boobaa dama koy bësal lan D ci clavier bi su ma bësee D mu delloowaat ko comme ni mu meloon noir et blanc comme nii la meloon ba ñuy soog a ubbi programme bi nga xamante ni moom mooy Photoshop. am na panneau boo xamante ni moom la ñuy woowee couleur. bu fekkee panneau boobu laa bëgg a utiliser mun naa koo fekk fi moom moo nekk nii bu fekkee ni fekkuma ko fi gisuma ko fi mun naa ñëw fii fenêtre ne ko mu defal mu ubbil ma lan panneau bi nga xamante ni moom la ñuy woowee couleur wala mu bës F6 ci clavier bi su ma ko bësee da ngay gis ni lan mu def ma koy ubbil ci bu gaaw. léegi nag fii tamit mun naa ñëw tànn fi couleur boo xamante ni moom laa soxla soo seetloo fii léegi rouge na du ñu ngi koy gis soo seetloo léegi rouge na da ngay gis ni su ma changé fii couleur bi dem changé beneen couleur rek da ngay gis ni moom mi day changé ci bu gaaw moo day changé automatiquement parce que man maay changé couleur bi fii nii ci côté bii nga xam ne panneau bii nga xamante moom lañ naan couleur. léegi fii mu ngi may andil ne avertissement bii nii baaxul ci imprimante couleur bi tey jii su ma bësee avertissement daf may yóbbu ci couleur bu mu gën a jege soo xoolee ñaari couleur yi mu ngi mel ni yàlla ak yàlla xaw nañoo am différence. waaw léegi nag ba léegi bu fekkee ni tamit couleur bi mooy panneau bi nga xamante ni moom mooy mooy couleur bu fekkee ni panneau bii nii daa nekk bu
RGB ñu bëgg koo def bu CMJN kon boobaa mun naa bës fii nga xamante ni panneau boo gis rek am na ko mun naa koo bës ginnaaw ba moo ko bësee mu wër fi nga xamante ni foofu lañ bind CMJN da ngay gis ni su ma ko bësee rek daf may jox couleur yi nga xamante ni pour imprimante la mu jox la couleur yi mu andi la ñeenti façon yi léegi nag fii yow yaay nekk tànn li nga xam ne moom nga bëgg bu fekkee zone laa bëgg mun naa tànn fii ma gis ni zone bi mun na foncé wala mun na clair su ma bëggee zone bi gën a clair mun naa wàññi fii ci kii mun naa wàññi yi xam nga looy gën a wàññi muy gën a kii wala su ma bëggee mu foncé ma yokk ko ba mu jox ma côté beige ak yooyu noonu waaw après léegi su ma amee li nga xam ne moom laa bëgg mun naa ñëw rek damay gis rek moom fekk na moom tànn na ko ba appliqué ko fii loolu mooy bu fekkee ni dañoo bëgg a utiliser kii nga xamante ni moom mooy couleur ak nuancé ñoom ñaar chaque jour ñoom ñaar ñooy ànd moo tax soo bësee couleur rek da ngay gis ci wetam da nga fiy gis nuancé toog fi mais tamit soo bësee nuancé tamit da ngay gis nag couleur mooy nekk ci wetam ñoom ñaari panneau yooyu ñoom ñooy ànd léegi yaa ngi gis li ngay gis ni mooy couleur yi nga xam ne moom moo ànd ak nuancé yi mun nga ñëw tànn couleur boo gis couleur bu la neex rek nga tànn ko mu ngi parce que fii dala kaa yombalal dalaa andil couleur yëpp tey par exemple tey jii soo tànnee couleur yi daf lay andil yeneen couleur tey jii soo gisee ni da ngaa war a tànn beneen couleur fi ngay gis ni damay yokk panneau bi fi may yokkee panneau bi mooy damay ñëw ba ci suuf fii mu def ñetti tere moom laay cliquer xëcc ànd ak moom ci suuf su ko defee mu andil ma yeneen façon couleur wala sax mun naa utiliser scroll mun naa koo utiliser ci kii bi ci mouse bi mooy ci souris bi waaw su ko defee may wër couleur bi nga xamante ni moom laa gis saa yi ma gisee couleur boo xam ne moom laa bëgg rek mun naa bës ci kawam su ko defee lan mu appliqué ko fii nii ci sélecteur de couleur bi tey jii nekkul couleur yi kese moom moo fi nekk am na yeneen couleur yoo xamante ni ñu ngi fi ñoom tamit Photoshop mu ngi la ko réserver ci biir panneau bi nga xam mooy nuancé léegi su ma bësee ci kaw panneau bi ci kaw kii boobu kooku lañ naan menu ci menu boobu nag bi su ma ko bësee da nga gis ne fii bind couleur ANPA ba ci Windows lii yëpp ay façon couleur la yoo xamante ni des na kaa mën a utiliser ci biir programme bi nga xamante ni moom mooy Photoshop comme par exemple tey jii su ma tànnee couleur filtre photo su ma ko bësee da ngay gis ni lan daf may andil benn avertissement di la wax ni couleur bi nga bëgg a tànn kat ba xam da nga ko bëgg a remplacer couleur yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir panneau bi soo bësee ok day effacer couleur yi nekkoon fii yëpp mu ñëw ajouté la couleur bi nga xamante ni moom nga tànn comme par exemple moom moo nekk ni façon couleur rek a fa nekk su ma demaatee tamit ci biir tànnaat beneen façon couleur ak bu mu munti doon mu àndal ma même kii ma ne ko bii pas bu ko effacé mais ajouté ma ko mooy kon dafay bàyyi yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk mu yokk ci yi fi nekk yeneen ma bës ko su ko defee daf may yokkal fii yeneen façon couleur yoo xamante ni man maa ko tànn boobu ci biir panneau bi. en plus tamit mun naa bësaat ci biir ci même kii bi ci même menu bi mun naa koo bës pour enregistrer wala pour changer ay couleurs yi nga xam ne ay nuances yoo xamante ni maa ko gisoon ci internet ma téléchargé ko léegi ma bëgg koo appliquer ci biir li nga xamante ni moom mooy Photoshop kon mun naa bës ci kaw menu bi cette fois-ci damay bës lan charger une nuance su ma ko bësee da ngay gis ne daf may ubbil cadre swatches bi nga xam ne moom moo nekk ci Photoshop mooy nuance couleur yi nga xam ne moom moo wàccaale ak Photoshop bi mais yàlla daa def ni fii ñun defaguñ fi dara heureusement li nga xamante ni ñun dañ ko doon def dañ koo dencoon ci bureau ba moo kon boog dañuy dem bureau muy desktop suñ demee bureau ñu xool dossier bi nga xamante ni nii moom la ñuy faral di utiliser mooy working files su ma duggee ci biiram am na fii fu mu bind new swatches bi nag moom mooy nuance bi mooy suñ ko traduire en français waaw su ko defee mu bës new color swatches su ma bësee ci kawam nga gis ne daf may ubbal swatches tout ma dugg ci biiram yaa ngi gis lii yëpp ay façon swatches la yoo xamante ni des na kaa mën a utiliser léegi par exemple mun naa bës golden element su ma ko bësee bës chargé da ngay gis ne daf may andil même kii bi nga xamante ni doon na ko andi sànq mooy day ñëw rek moom idaafa ko day ñëw rek yokk ko ci kawam ala tool day ñëw yokk ko ci nuance bi ci bu gaaw moom moo nekk nii léegi su ma bëggee affaire yi gën a leer ba xam yokk naam yokkul
mun naa demaat ci même place ne ko chargé suñuy seetlu fii couleur bu mujj bi moom moo nekk bi ñu xool léegi suñ tànnaatee beneen couleur lan la ñuy andil léegi su ma jëlee base si ma bës ko bës chargé da ngay gis lan yokkal na ma fii yeneen couleur yi nga xamante ni yaa ngi gis bii mooy couleur bu mujj bi nga xam moom moo fi nekkoon lii nii mooy couleur yi nga xamante ni yokkal na ma ko fii mooy couleur yoo xam tey bu fekkoon ni da nga koo kii woon da nga koo jëloon da nga koo téléchargé woon ci internet bi nga bëgg kaa dugal ci biir programme bi nga xamante ni moom mooy Photoshop. léegi nag dinañ wax tuuti ci mooy couleur yi yan couleur yi ñoom ñooy ànd couleur yi nga xamante ni ñoom ñooy faral di ànd. nee nañ la couleur yi nga xamante ni ñoom ñooy ànd bokk na ci couleur yi nga xamante ni soo leen boolee dinañ nekk couleur yoo xamante ni ñu ànd la mooy rouge vert rouge mais nag dañuy tàmm comme par exemple tey jii boo amee vert boo xamante daa foncé rouge bi na nekk bu clair mais soo amee rouge boo xamante ni daa foncé vert bi na nekk clair loolu moo lay jox at tawazun mooy équilibre moom mooy may équilibre photo yi kii couleur yi nga xamante ni yaa ngi leen di tànn wala bleu ak orange ñoom ñaar dañuy ànd mais su bleu bi foncé rek na orange bi clair su orange bi foncé na bleu bi clair su ko defee dina la may tawazun bi nga xamante ni wala équilibre bi nga xamante ni moom nga bëgg. waaw nee nañ nag soo boolee comme vert rouge wala bleu orange design yi nga xamante ni moom la lay jox da lay jox design boo xamante ni day fresh. mooy design boo xamante ni fresh lay doon daal waaw léegi dañoo am tamit yeneen façon couleur nee na la zone ak ñaari couleur yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci côté magenta bi comme par exemple zone bi day ànd ak diggante bleu ak magenta am na benn couleur boo xam moom moo fa créé waaw mën nañ ko jàppee violet parce que dañoo am magenta am violet. waaw mën nañ ko jàpp ci mu nekk violet ak jaune day ànd jaune tamit day ànd ak rose waaw jaune rose wala jaune ak violet ñoom dañuy faral di ànd. am na tamit yeneen façon yoo xamante ni moom la ñuy wax lu ci mel ni vert ak orange ak magenta ñoom ñett ñi soo leen boolee mooy newuñ la pour nga boole leen dañ ne pour nga masalan tey soo utiliser magenta mun nga ko booleeg lu mel ni vert ak rose wala vert ak violet mun nga ko utiliser mais comme ni ma la koy xawoon sànq rek pour ma am équilibre mooy su benn bi foncé na beneen bi nekk loo xamante ni lu clair lay doon. waaye nag design yi nga xamante ni moom lay jox mooy résultat bi nga xam moom lay jox day nekk résultat boo xamante ni kii bi design bi day nekk loo xamante ni day jege loolu bët mooy bët kon kon da nga koy kiiwaat dañ koy bàyyi xel day nekk loo xamante ni lu ñuy bàyyi xel lay doon. ok léegi li nga xamante ni moom mujj si suñu leçon tey bi mooy dañuy xaaj couleur si ñaari xaaj bu njëkk bi mooy couleur boo xamante ni daa nekk couleur bu oyof am couleur yoo xamante ni couleur yu diis lay doon suñu nee couleur yu oyof mooy yi nga xamante ni mooy lépp loo xamante ni daa clair lu ci mel ni vert ak bleu mooy bleu soo déggee ñu ne bleu newuñu la bleu foncé ba mooy cyan bi lañ si jublu ak violet yooyu yëpp dañ leen di jàppee couleur yoo xamante ni yu oyof lay doon. nee nañ la sax soo bëgg xam couleur yi nga xamante ni mooy oyof mooy couleur yi nga xamante dañ leen di faral di gis ci nature bi lu ci mel ni ay garab lu ci mel ni asamaan lu ci mel ni couleur géej wala couleur asamaan wala couleur ndox wala yu mel noonu ñii dañoo nekk couleur yoo xamante ni yu oyof lañ daal. mooy façon couleur yooyu ci yenn design la ñuy faral di ko utiliser mooy dañ mel design yi nga xamante ni ñu nekk ci hôpital yi mooy hôpital kon mun nga fa utiliser couleur bu vert. yaa ngi dégg wala sax ci école yi pour école yi nga xamante ni pour xale la wala yu mel noonu dañuy bëgg lu ci mel ne ay jardin wala mel dañuy bëgg couleur bi nekk couleur boo xam ne bu vert lay doon ndax vert daa nekk couleur boo xamante ni sax day ubbi day may daal courage day may xale bi courage pour mu daal mu gën a góorgóorlu ci li nga xamante ni moom lay def. mais daa am yeneen couleur yi nga xam dañ ne mooy couleur yi diis couleur bu diis nag lu ci mel ni rouge orange waaw ñooñu dañ leen di jàppee ñu nekk couleur yi nga xamante ni couleur yu rouge la. léegi nag
nan ngay xàmmee couleur rouge mooy couleur yi nga xamante ni dañuy faral di ko gis ci li nga xamante ni moom mooy tey jii soo taaloon fii safara su fi mooy xal tey jii su fi tàkkoon da ngay gis ni flamme bi nga xamante ni mu ngi koy sànni couleur yi nga xam ne moom ngay gis ci flamme yooyu mooy couleur yi nga xamante ni moom mooy couleur yi diis yi lii nag moo nekkoon sunu leçon tey bi di ñaanal jaamu yàlla yëpp incha allah di ñaanal adduna bi yëpp di ñaan yàlla virus bi nga xamante ni mu ngi ci adduna bi yàlla dimbali ñu ba jëlee ko fi nu mu gën a gaawee di leen fàttali ku ci am question boo xamante ni bëgg nga koo laaj rek comme ni ngeen ko gisee ci suuf sama numéro WhatsApp mu ngi ci suuf mun nga ma fa bind incha allah nañ la tontu nu mu gën a gaawee wala sax nga dugg ci groupe bi nga xam ne créé nañ ko pour groupe graphique bi nga xamante créé nañ ko pour weccante see xalaat ak dossier yi nga xamante ni maa ngi koy faral di utiliser après dañ koy dugal ci groupe bi képp koo soxla mun kaa utiliser. in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.